boy man nekkuma men nañ bàyyi. non non mënuñu bàyyi Diallo Edmo. naanal. yow li lan la yow. kii mooy warga Maam Jaara. kii li mbir yow. li ma neex a ngi nii te Maam Jaara. tànn sa bu la neex bu nekk ak sa cafka loo ci ñam doyul takkam tikul de am na gold ak silver am na super am na jasmine Maam Jaara moo génn bees tey lii ka neex fuural ba muy weex yow boo ko ñamee di nga doole ba muy moom te Maam Jaara ñu naan te Maam Jaara ñëwal ñu naan cafka bu Dakar joo ñu naan jëlal buuxal kaay naan te Maam Jaara délicieté. mani mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët ta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحينا يلا نتسحر وجمعنا waaye ndey fii du kër papa Idi yow nga dëgg papa Idi ngi nii yow ay yow ndeysaan waaye daal bi dafa tàng jànk nañ dem ba beneen yoon xalaatuma ko suñu fukki xel xalaatu ko dañuy jaar ziyaara ko waaw nañ dem ziyaara kër gaa yi nii fii moom dañ leen tëjee yow kay wees nañ tëjee yow fii daa mel ni kenn leen sax nag salaamaaleykum salaamaaleykum lañ ko ba xam est-ce que kenn lañ ko daa ma ne fii moo doon saal bi entrez. salaamaaleykum waaleykum salaam. macha allah. yéen moo doon ngeen naaj ji. ça va. excellent excellent. naka ngeen def. ñooñu lay fi. man dafa tàngoor bi. tàng rek. alhamdulilah. ana waa kër gi. ñaar. ani soxna si. alhamdulilah ñëpp a si jàmm moo fa génn mais xam naa ni soriwul. baa yaa ngi pare Korité gi rek. yii bu baax. foo ci toll. moom Korité gi day mat. dafa war a gaaw de. tegal naa ko paa bi yow bu la wax dara. ki fi ñëwoon keroog yaa ngi moom. Rama. waaw. depuis kañ ngeen xamante. yàgg na depuis l'enfance. yéen ngeen am seen bàyyi rek bàyyi ko nii. yàlla tere papa Idi buñ la bàyyi ci ku ñuy jàpp. bu léegi ngeen duggee. gëj nañ fi kay mais temps yi dangay xam xool jamono ji ni mu demee ni ak ni mu tëddee rek corona beeg yooyu jàngee tuñu ci école yi dañuy def cours en ligne moo ñu téye rek il faut que nga concentré wu si études yi. jàng de mooy lépp. mais góorgóorlu leen nag góorgóorlu leen bu baax a baax seen papa dafa sonn ci yéen ñaar ñi. yaa ngi dégg rawatina yow. maa ngi góorgóorlu bu baax ren sax terminal laa nekk di def nii man ak sama mag ji terminal la ñuy def nga ñaanal ñu bu baax a baax ndax soxla nañ sa ñaan. sama ñaan du jug si yéen samay doom ngeen mais lii dafa rafet ngeen jaar fi nemmee ko seen bàyyi tukki rek ma bu tàkk leen moom lii moom kontaan naa ci bu baax a baax a baax bu leen faral di fi géej. incha allah di leen fi ñëw. nga ni bi nga nekkee xale ba tey yéenay ànd. waaw. d'accord. pas de question. Bon, rien, je voulais juste savoir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. What about? Come on. Joe. Kamu? Nice. Cool. Thank you. Iba.
Chéri boy ci loolu nekk yow yaa def nii mais nag écarté danse bi yow it ci koor lan ne loolu kenn terewu mais boy sama affaire baa ngi bébé yaas bu baax bi waaw gisoo SSB laa koy woowee Bay tooñ. saa loolu diis na de xam nga moom bombe atomique boobu SSB moo nekk nii mën na nekk nag ndax fi ma téye nooy na moom franchement parler kon yaa ngi koy yëg bu baax ñu may dal de bilaay walaay def ci ndànk rek mais kii moom suuf si moom du ma def ndànk bu ma def nangu naa dëgg du neex. maa ngi nii namoon la ba mere woo ma. kontaan naa ci ndax xam nga ni waaw yéen lii lan la nii yow lan moo xew ci sama kër gi ñaan ñi lan la ñuy def ci sama biir kër gi yow. yow xanaa da ngaa dof yow loolu daal dangaa dof amul dara yaa ngi may bëgg a yàpp démb ci guddi laay waxtaan ak yow pareegu ma tey ngay indiwaat ñaari cag xam nga lan laa lay bëgg a mel yaa ngi bëgg a ëppal parce que gis nga ne sa raxas day fokk ndam. waaw da may fàttu wala la amul lenn lu ma dama laa wax maaleykum ñii buñ duggee sama biir kër. yow mbaa jàmm lii lan la. xaw ma lan la yow moom xam nga lan la lu ma bëgg nga may ma sama jàmm. seytaane nga taam nga coow loo fekk rek di ma jël rek lépp teg ko ci sama kaw. gis nga kii damaa yëpp te respecté wu ma chaque jour day doxaani ba heure bu ko neex tey mu osé nag indi ñaari xale yu jigéen caga sax laay wax sama biir saal bi. respecté wu ma. yow da ngaa réew ah. bu ma waxati da ngaa réew de. way yow. bu ma waxati da ngaa réew sax nag fay ci toogal. toogu ma. taxawal. taxaw laay def. ne fi daj ji ba suba. sa yoon nekk. kanam ne bàmmeelu mbër. waaye jàng li ma la waxoon nag yow. ma woon si lan. sa xarit. waaye yaa ngi si yooyu ba léegi. non dama ko bàyyi maa ngi si bu ba léegi te ba fekk yéen ñaar def leen division nii bàyyante nii kii dem sud nga dem nord. division du am kon doo bàyyi jànq. du ma mas a bàyyi parce que du ma gis lu bon man di ko xoolee noonu tamit. daa bonul. jàpp sa mbir ami di ko cri. ay waay. cri bàyyi leen yàq der. non non du ma nangu cri. moo Rama nit ku baax la xam naa ko. mi lay cri de. mais baax na fii Louga la. man la ku ne xamal sa waay mel tamit nag bàyyi sa dox dox lu bi te dëkk nit. borom baax la en tout cas. borom baax la. waaw sa waaye fee daas ba mu ñëw. mais yéen attends def sa noonu. doon bàyyi sama jabar ji ngeen jàpp ko. ndax nga sañ ko wax. nii ñëw ma sonal Fatima. nuyoo leen nii doomu Lamine Samb lan doomi Lamine. Samb Lamine sa xarit. waaw sama doomu la moo jur ñaar ñi. moo leen jur waaw ñi say doom lañ. waaw dama def rafet seet seen baay ndeysaan. na ngeen def. yéen a ngi dégg seen baay. seen baay day tukki doo ko tàkkaleeg seen baay yi di mi. kon bu ma gisee yéen xale yéen ngeen sol seen dàll ñëw di dox kóllëre googu jar ngeen a jaajëfal danoo ànd bu yàgg. kon tey bu ngeen jëlee kóllëre googu di ko dox rafet na yow nag war ngaa teey te dal. nit soo ëppalee di réej dina bay wa rëcc ci gàcce rek ngay dëkk nit da ngay dal. sama xol daa jeex xool ko kanam ngi noog boppali mus bu dëj billaahi boo doon galaasa seey nga toog leen rafet na kontaan naa ci yéen toog leen doon bu leen di fi gëj nag ndeysaan bu leen di fi gëj waay ndeysaan xale yi màgg nañ de voilà ñu ngi nii guddi ak bëccëg léegi nii lañ fi nekk moo tax gis nga ku teeyul gu ne laax dana la lakk bëccëg loolu sax gàcce sax du ko rey bu ma jee wax ma sa xarit mu wax la ki nga doon amal fulla xale yi léegi xam lu ñu rawantee oto bu rafet iPhone X11 yaa ngi may dégg bu baax. man say booy ñii li ñuy wax man xaw ma lu mu doon man xaw ma day lépp xaw ma yéen ngay luxus kan ngeen xanaa. xamal la dañuy yàq waxtaan bi sa bébé. lii la tubaab yi wax langage côté. non ñett xam nañ ñett mënut a xam. ñett xam nañ ne ñett mënut a xam. mais booy yow di ñëw dugg ba. yàqu ci benn non yàqu ma ko mais xam nga rek temps bi xam. mais moom mi ngi fi. am na 2 mois vacances il fallait ngeen gisante. ndax nee na sax daa bëgg a dem millionnaire xam naa dañ ko. foog nga yóbbu ma ma fecc damaa daw fecc. léegi ok bye bye. lii lépp lu ko indi mooy benn xarit moo fi ñëw keroog xamal ne la ko man damay doxaan. benn xaritam moo ñëw ne ko damay doxaan. yow da ngay doxaan. waaw. te fekk yaa ngi doxaan wala doxaanoo xam naa ne. depuis lors am ma jàmm guddi am ma jàmm bëccëg
xuloo suba ak ngoon ndogu sax teglatuma ko bànneex amatuma ko sama biir kër. yaa ko def. ndaw soos na tax muy rappi nii laa bëgg a dëggal. ah ci sa waa ji waaye nag cuune nga. ndax nit mën ngay doxaan te kenn du ko yëg. dan maa fenal de kon du ko yëg de. janax day bari pax. loolu dëgg la nappee fi nga ni bëri ni lay fee. maanaam koo xam ni boo fa jaaree ñu jàpp la doo fa jaar. xale bi boo leen di doxaan di borom kër daan noo koy defee ne ko benn mën naa nga ne ko bu ko kenn yëg ñaareel ba bu ñu rombante ñun ñaar ci mbedd bu ma xam bu ma la xam yooyu ndey teg benn par benn. ah sa doom yi am wër kër la. kan soo di def soo daa xam lu géej gi xaw lu réere bi xale bi fan la def wag na. xale bu xool ko coy. boo gisee di ko jaawale naara wa tubaab. fexee ñu dox loolu mu féete côté. bu mu koy. mën naa koo dox de. loolu laa bëgg. waaye bu ko mbeen yëg de. ay bu yëgee xaañ ma de. man nag kon dee nan. na nga ko waaye téléphone wala ñu yónnee mun a rëpp ci kawam. may aay fii di aay fii. di ay loolu di film pom.